Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathia Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99€ dong ngeen ko mën a jëndee waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. ñaari njool am déranger lan moo tax nga ne du fecc maa ngi lay nuyu di la ziar. dama fay la waaw yaa ngi baax kay. nuyu waaye mbool waaw. waaw kii day xaar nga am ay. ajal micro bi. waaw mooy ko. waaw. ne ko. yaa ma xool sànq di ma catal. yow français nga ñëw. kii du français waaye non non. waaw ginnaaw baatu onze bi la bisimilah dañuy santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax tëggat jox naa la tuuta après joxal ma na bu yaa daan taw yi quoi si anniversaire bi Mbër maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu assistance bi yëpp di nuyu cameraman yeeg yëpp di la bee di bee coach su tooma ñu ngi leen di siyaar bu bëri wa waaw di nuyu waa Yëmbal rek di nuyu waa Yëmbal bu baax di nuyu Marmale ak assistance bi toog yëpp di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu Omar Sall di ko sant di ko gërëm billaay di leen nuyu Mbër di nuyu waaye di nuyu booy ma àndal quoi ñu ngi si biir waaw. waaw di nuyu waat Omar Sall bu baax tamit Mustang production ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm sama combat yëpp moo ko tëgg quoi am fecc ma léegi fecc naa te bu jour ba damay feccaat jàpp la duma la daan la incha allah Mbër mënoo maa tere sa waay dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax li ngay def nii amul sax wala la yow yaa dof yow nga duma la sa waay dama bëgg nga dal li ngay ñooti nii fii la buujoo laa la wax li ngay xeeñ ni doo yow li ngay xeeñ ni doo sa waay maa la mën maa la bu doon li ngay wax ni waaw sa waay nañuy wax instant fii wax moo ñu fii comprendre nga dama bëgg nga déglu moom bu baax a baax lii ngay def ni amul sens xam nga lan moo am sens nga wax ji fii nii bu jour ba amul wax jëf moo fa am te dinaa la duma dinaa la daal bu la leeree muy sa jàmm man maay taxaw man ma yor sama yoon di dem yow da nga maa mën a tere dem yow nga may taxaw yow da nga baax rek sëñ bi dama bëgg nga dégg sa waay bu jour ba laa la wax foofu dafay xaar yow maa la mën maa la gudd maa la dàq bëre te bu jour ba sax du ma bëre yow dama pare dama bëgg nga pare bu baax a baax laa la wax bu jour ba force mu neex la da ngay xeex mu naqare da ngay xeex naa la duma dinaa la daal bàyyi sama loxo amul yooyu noonu laa la wax mbër da ngay tee amul yooyu sa waay yow da ngaa neex nga may nax sa waay yow xam nga ma yow xam nga ma bu baax est-ce que xamoo ma dama nga laajte jiwaat dama laajte jiwaat ma da ngay régler rek sëñ bi kuy arrière doo am ndam ragal la ñu bëgg la ngay dof lu nii mo yow da nga baax da nga météo billahi wala bii du yooyu noonu laa la wax maa la mën aller ak retour trajet yow da ngay xaar yow mi yaakaar yow barki Serigne Bamba bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la maa la mën maa la bu kattan munoo da ngay muñ munoo kii dafa neex barki Serigne Bamba dama lay dóor nga daanu de léegi fi laa la koy waxee dama lay dóor nga daanu neex na comme nga yow pare nga pour xeex rek alhamdulilah sa waay bu suba li nga wax ni nga ko dëggal rek sa waay déggoo li ma la wax xanaa léegi yéen li ngay wax ne amul sens nga waay ko dara ak may dóor ma daan waaw ba jour ba incha allah di nga xam ku ñuy dóor mu daan nu muy mel na nga taxaw yow loolu man foo mën di taxaw yow man dama la fay fekk nga may léeg laa yow doo yem
taxawal laa sëñ bi. boy saa yi déglu ma wala kii ne ko réel bu Cambérène la. barki Serigne Bamba moo pire. nga naan ma ay ñawala kay rang yow yaa ma sóoraale yow mi xool ay kanamu français ak tubaab. saa yi dalal nga daal. kanamu français bi moo lay defaral bu jour ba incha allah rek. day gën a métti si yow rek. yow mi wàññi sa wax ji. ne ko wàññi sa wax da ngay day gën a métti de. yow dinañ laaj ci lam yow mi saa yi yoon bi nga jël li ngay xeeñoo ni di woo ko de barki Serigne Bamba Mbaye. bàyyi ak affaire yi muy dox dox dagg yaramam rek la lekk. damay dagg sama yaram fii de bu jour waa damay daggaat sama yaram duma la daal la. heure ban du heure wax signature ngeen du heure wax. yow kii xanaa day nelaw yow da ngay nelaw xanaa. man ngay waxal man. dama déranger yow laay wax. nga daanu sëñ bi. sa waay ba jour ba incha allah le 5 yàggatul. ku ñuy dóor mu daan da nga koy xàmmee. na nga taxaw. yow laay laaj waxal li nga taxaw. man pareegu ma waaw. waaw damay nuyu tamit Valdo mi ma àndal ak fils de Lirou Mas Parara sama grand frère Lamp Fall ak Mambas di nuyu waa Cambérène yëpp di nuyu ñëpp waa di woo tamit waa Parcelles 1 ba 26 maa leen di woo si combat bi bu baax a baax sama mbokku mboor yi tamit maa leen di woo bu baax a baax si combat bi quoi Cambérène ñëpp maa leen di woo ñoom ñëpp si combat bi quoi incha allah rabi. waa di wax tamit ASC Rakaju maa koy félicité bu baax a baax si coupe bi mu jël ASC Kawsara ñu ngi leen di encouragé bu baax te xam ne sport nii la sama waa dëkk Njarno maa leen di woo ñoom ñëpp si combat bi quoi ku si mel ni ñoom Tafaloo gars yi ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi di dem ba Mbomboy tamit di béggee sama gars yi foofu noonu ñëpp waa ma fi ak 44 ñoom Issa ñoom Cheikh maa leen di woo si combat bi bu baax a baax Baye Cheikh Mara borom jaaro yi maa lay woo si combat bi bu baax a baax nga jàpp si te am nañ ci yaakaar bu baax a baax di kii tamit jibba borom yére yu rafet yi ñu ngi koy woo tamit si combat bi bu baax a baax waa Mbayar gi waa église maa leen di woo si combat bi yéen ñëpp tamit ngeen ñëw taxaw mag bu baax a baax a baax Giro Seras maa ngi koy masaw bu baax a baax di ko ñaanal tan Baye Fall dëgg la quoi li ko dal ni metti na ñu koy masaw di béggee sama gaay yëpp ku si mel ni ñoom Araboy Bawal Talfa di ko ñaanal ndam ak gaay yëpp ñi am combat dégg Njaay mi bëre suba maa ngi koy ñaanal ndam di béggee ñëpp kulum waaw maa ngi siyaat ñëpp gars yi tamit nii ay ñoom jël dem mbër yi waa Parcelles yi yéen ñëpp maa leen di ñaanal ndam Robert ak sa waay tamit dégg nga maa ngi bëggee ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. léegi maa ngi sant waa Yeumbeul. waaw leen woo si làmb ji. waaw waa Kër Massar waa Malika waa Buun waa benn baraak xam nga jàmm gën bàyyi ma kenn ma fay ab bi ñoom ñëpp maa leen woo waa di woo Zal Boss V Tental maa leen woo bu baax si làmb ji waa Riba Modou maa ngi teg sa loxo loolu waa di woo Thierno Diop bu baax di ko woo si làmb ji bu baax. jërëjëf moom la ñu am quoi moom la ñu gis si saa bi. jërëjëf kontaan naa ci yow bu baax a baax ana Bébé Tyson